أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما والقول سدد والفؤاد نور يا منزلا قد جدت لي بسوري noo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikhna alxadim di dikkaat ak yéen ngir wéyal waxtaan yi nga xam ne baaxoo nañ di ko def ci altine bu nekk àjjuma ngir bëgg bokk taalibe bi yëpp mën cee jariñ ñu nekkoon nag ci téere sëriñ bi tudd silkul jawaahir nga xam ne sëriñ bi da cee dajale ay mbir yu am solo nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi koy déglu te di ko bàyyi xel danga ci mën a jariñ bu baax a baax ñu tolloon nag fii ci xikmatu bi nga xam ne da ciy wax ne nee na am na ñett yoo xam ne maanaam ci ñett rek lay nekk am na ñett yoo xam ne ci ñett rek lay nekk am koom nee na ci am xel lay nekk ndax nit ki boo defee ci sam xel ne am nga ak donte la nga am néew na sax fi ne loola day daal di nekk am koom ci yow waaye fi ne boo amoon lu bare bare te sam xel la mu jàpp mooy lii néew na wala lii du am koom ba tey loolu du doon am koom ci yow kon am koom ci am xel lay nekk boobu mooy bi ci jiitu beneen bi ci des mooy maanaa te mooy daraja nee na mi ngi ci ak toroxlu nit ki soo amee daraja wala nga am maanaa te toroxlu day mel ne loola du doon dëgg-dëgg daraja du doon dëgg-dëgg maanaa kon daraja dëgg ak maanaa dëgg mi ngi ci toroxlu ba tey mu ne tedd nga mi ngi ci ragal yàlla lii ba tey xikmatu la moo wax ne am na ñett ñoo xam ne nii ba lës leen a mën a xam rek il faut ñu nekk ci biir ñett yii waaw ci misaal jàmbaari xare jàmbaar dëgg balees koo mën a xam il faut rek ak daje am maanaam ñu roofaloo ci ab xeex wala xare su boobaa ngay xam kii am na kattan am na doole wala déet ko am amaana maanaam ko am sécurité koo xam ne ku muy jëflanteel dana sàmmonte ak la ko war waaw kooku nee na yaa ngi koy xame ci bu jëlee ci yow waaw bu amee lu mu jël ci yow su boobaa ci ngay xam sécurité gi ne ci moom amaana bi nekk ci moom waaw ndax bu jëlee ci yow loo xam ne moomu ko wala kulli xaal dana sàmmonte ak loola ba delloowaat la ko waaw ci kemtulaayu na mu demee woon boo ko joxee ñaar téeméer lebal ko dana fexe ba ñaar téeméer yéen ko lebaloon mu delloo la ko waaw ba tey boo yëkkatee dara jox ko loola dana xool ba xam loola am na suppatu am na lënt wala boog lew na wala liwut moom daal lépp loo xam ne war na ko ci da koy def nee na kon balee sa mën a xam ne kii am na amaana am na sécurité am na kóolute ci boppam il faut rek nga am loo ko jox waaw loo xam ne maanaam moom da ko jël ci yow wala nga am loo ko jox ala kulli xaal loolee mu jël ci yow la ko ca war ci ak sàmmonte dana ko def loolee nga ko jox moom it la ko ca war ci ak sàmmonte lépp da koy def waaw mu ne mbokk yi dëgg ba les leen a xam il faut ay tartar ay jafe-jafe ñëw ba tey wax ne ne Ibnu Abbas nee na ñetti jikko yii day ci ak jaahiliya la nekkoon maanaam ci ak caddo mooy avant l'islam dañ ko daan def te nee na gis na ne jullit ñi ñoo ci gën a yay ñetti jikko yooyu yàlla mu ne bu ñu masaa toog ba yàgg am gan gu leen dikkal dañuy farlu ci
jéem a teral gan ga waaw. suñ masaa boobu mooy bi ci jiitu. bu ñaareel bi mooy buñ masaa takk jigéen ji nekk ci ñoom ba màggat fa ba nekk fa mag, nee na duñ ko fase waaw, dañuy continuer yor ko rek waaw, ndax bëgguñu muy sànku. buñ ko fasee mën na faa jaare sànku, mooy mën na faa jaare addunaam yàqu, kon moo tax dañ koy téye. bu ñu amee seen dëkkandoo, yàlla def dëkkandoo ba am bor bu ko gaar wala jafe-jafe daal gaar ko, dañuy farlu lool ci jéem ko sowe ba ci misaal bor ba mu am teggi ko ci kawam, jafe-jafe ba mu am dañ. nee na loolu ci ak jaahiliya lañ ko xamee woon si seeni jikkoo woon, waaye nee na bi lislaam ñëwee gis na ne jullit ñi ñoo gën a yay ci yooyu, muy ñett yooyu mu lim foofu. ba tey wax na ne am na ñett yoo xam ne day waral ak cofeel waaw day waral nit ñi bëgg la, muy diine. nit ki bu amee diine waaw day waral nit ñi am ci moom cofeel. bu amee ay teggin ba tey noonu, su amee ak tawaado tamay toroxlu wàcce boppam ba tey noonu, day waral nit ñi dañ koy bëgg. nee na am na ñett yoo xam ne duñu ndokkeel seen àndandoo waaw. am na ñett ñoo xam ne duñu ndokkeel seen àndandoo, te mooy nit ki nga xam ne ak xeqdu mooy ak mbañeel dafa nekk ci moom, jékki-jékki rek bañ nit ki te defula dara waaw. kooku du dund ga muy dund gu metti lay doon boo xam ne daal du ca am mbégte, du ca am jàmm benn yoon. boobu bi ci jur ki nga xam ne dafa soxorit moom it dund ga muy dund gu naqari lay doon, du ci am jàmm mukk bañ di ko ca ndokkeel. ki nga xam ne dafa ñaaw jikko ba tey moom it dund gu naqari lay dund waaw, du am jàmm bañ di ko ca ndokkeel. nee na am na ñett yoo xam ne nii bokk na ci njàqare yow ma xiyam, maanaam bokk na ci lañuy rëccu ci ca yow ma xiyam, nga xam ne bu amee da ngay rëccu waaw, loolu metti. te mooy ab jaam boo xam ne nii dafa dugg àjjana te ab sangam duggul àjjana waaw. xam nga jaam bi ci àddina sang bi moo ko yëlif, waaye bu yomal xiyaamee nag léegi sang bu dugg sawar, jaam bu dugg àjjana, kooku doy na waar, dara gënu ko metti. nee na ak ki nga xam ne yàlla da ko jox alal, la cay àq yàlla mu lànk bañ koo génne, ba mu faatoo ña ko dond jël alal ja la cay àq yàlla ñu génn ko waaw, seet lañ ca war a def ci topp yàlla lépp ñu def ko ci. léegi nag loolee ñu def nag ñoom ba ñu faatoo ba yomal xëyam taxaw mu jural leen ñoom ñu mucc. ñoom ña ko dond la ñu def te mooy alal jafa koo ko bàyyi ñu jël ko defaat ko ci yoon yàlla, la cay àq yàlla ñu génn ko, tax ñoom ñu mucc maanaam ci sawara waaw. waaye moom mi nga xam ne nag moo leen jox alal ji, maanaam moo faatu bàyyi fa alal ja ñu dond ko, moom duggul àjjana, nga xam ne moom dafa dugg sawara. nee na loolu bokk na ci li gën a métti ci yawmal xiyaam waaw, nga xam ne noonu la tëddee waaw. ak boroom xam-xam boo xam ne nii nit ñi ñi ngi jariñ ci xam-xamam bay mucc, waaye moom boroom xam-xam bi jëlut xam-xam ba muy jox nit ña, maanaam nit ñi jariñu gi ñuy jariñu xam-xamam moom jëriñu ci xam-xamam moom waaw. jàng na xam na waaye jëfewut xam-xam ba, teewut nag ma ngi koy jàngale waaw, ma ngi cee waxtaan nit ñi ci jariñ, waaye moom du jëfe xam-xam ba. xam nga ko nit ñi dañuy mucc ci xam-xam bi mu am, dañuy mucc ci moom waaw ba duñ dugg sawara, waaye moom du mënta mucc ndax jëfewut xam-xam ba waaw, mu daal di bokk ci waa sawara. nee na loolu bokk na ci li gën a doy waar, bokk na ci naqar yi am yowmal xiyam. nee na ba tey am na yett yoo xam ne xiif da koy indi waaw, da koy waral xiif. ab xiifaay day waral ñett, day waral sab xol di sell waaw, ab xol
day daal di sell. waaw nit ki boo xiifee sab xol day sell, sa bànneex day dee, ba noppi da ngay am xam-xam bu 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 xóot. waaw am xam-xam bu xóot boo xam ne daal bu naqaree am la, waaye yow yàlla dala koy jox. lu naqaree xam daal suñ borom man da lay defal tawfeex nga mën koo xam. waaw nee na yooyu ñett xiif da koy indi. mu ne am na ku ñuy wax Yaxya bun Muaat nee na nit ki buy xejju ci yow, maanaam buy am ab jëflante ci sa diggante ak moom, na nga fexe ba ñetti jikko yi na ko amee ci yow, maanaam na ko na ko gis ci yow, maanaam na nga jëflanteeg moom ak ñetti jikko yii. su boobaa da nga bokk ci ñiy rafetal. bu ñuy lim ñiy rafetal ñiy def lu baax yow danañ la ci boole. ba ci jiitu mooy soo ko munta jariñ bul ko lor, soo ko munta bégal bul ko jàqloo, soo ko munta tàgg bul ko ŋàññ. waaw mais loolu Yaxya bun Muaaz wax na ko. nee na ba tey Abubakar radiyallahu anhu wax na ne am na ñett yoo xam ne ni saa yu nekkee ci nit rek xamal ne li ñu tudde albaxiyu mi ngi ci moom, te mooy mbewte. wal makru te mooy pexe mu ñaaw mi ngi ci moom. naksu te mooy firi kóllëre mi ngi ci moom, ndax loolu alxuraan moo ko wax, te mooy innama baxyukum ala anfusikum. tooñ gi ngeen di tooñ di ñàkk jaar ci yoon du yàlla bëgg, di mooy yàlla ak yu mel noonu. nee na loolu képp ku koy defar xamal ne baax yu mi ngi ci yow, te su boobaa nag léegi la cay loraange ci yow lay delluwaat. waaw ak fi suñu borom waxee ne wala yahiqul makru sayyu illa bi ahlihi. kuy pexe ci pexe mu ñaaw mu bon, pexe moomee ci yow lay këppwaat. waaw ba tey fa man nakasa fa innamaa yankusu ala nafsihi. bu fekkee la nga kóolërante ci sa diggante ak sa borom ci wàllu sàmm, ci wàllu la nga waxante ak yàlla ne da nga ko def, loolee nga wëlbatiku daat koy firi bañ koo def. nee na loolu la ci loraange jafe-jafe yi ci am yëpp ci yow lay këppwaat. nee na li gën ci mbir yi li ci gën ci nit ki. waaw maanaam li gën a baax ci nit ki nag ki mbir yi, nee na ñetti mbir la, te mooy am xel moo xam ne ni boroom da cay dund. waaw bu nekkee ci àddina da yor am xelam di ko jëfandikoo ci lépp rek. waaw lu muy dugg di ci xalaat, lu muy def di ci xalaat noonu. boobu mooy bi ci jiitu. ak alal joo xam ne nii dana ca mën a sukkandiku, man caa jàpp ba du laaj nit ñi, maanaam du yalwaan nit ñi, du laaj nit ñi, du dis nit ñi lay ay soxlaam. beneen bi ko ñetteel mooy ay bokk yoo xam ne ñoo koy wan li gën, ñoo koy wan fi jub, ñoo koy wan li nga xam ne daal moom la war a def. waaw moom ay bokkam yoo xam ne nii duñ ko seetaan ci lenn. bu naree jaar fu dëng ñu ne ko fii fu dëng la bu fi jaar, fii mooy fi baax, jaaral fi baax. bu ko defee mu daal jaar fi baax. nee na yooyu ñett mooy li gën ci nit ki. mu ne jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam ne am na ñeent yoo xam ne nii ñi yàlla yónni woon tañ doon ay yonente bokk na ci li ñu daan def, maanaam bokk na ci seeni sunna yoo xam ne nii daanañ ko doxale ak seeni nit. waaw daanañ ko digle di ko def, te mooy alxitaan, te mooy xaraf. waaw ak di xeeñ xet gu neex. waaw di xeeñ ci xet gu neex comme lat ko lañ. ak takk soxna ak socc. nee na ñeent yi bokk na ci li nga xam ne ñi ko fi jiitoon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ay mursaloon comme moom ci ni ko yàlla yónnee. nee na ñeent yi bokk na ci li ñu daan wax seenu njaboot ñu koy def. mu ne ba tey am na ñeent yoo xam ne nii du ñu regg ci ñeent. am na ñeent ñoo xam ne du ñu regg ci ñeent. waaw te mooy bët nee na du regg ci ab xool, toujours rek day bëgg di xool. suuf du regg ci ab taw. waaw li fekk ndox maa ngi sotti ko ci kawam rek mu di ko gën a soxla.
jigéen nee na nag du regg mukk ci góor li fekk mi ngi mën a am góor rek di ko soxla. boroom xam-xam du regg mukk ci xam-xam li fekk mi ngi mën a am xam-xam rek ala kulli yàlla da koy soxla. nee na jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey moo wax ne am na ñeent yoo xam ne ñaare day dem noonu rek waaw day dem noonu ci maanaam ci sànku nga xam ne du am benn njariñ dal waaw te mooy lekk waaw lekk goo xam ne nii day ànd ko regg maanaam da ngaa regg ba noppi wëlbatiku di lekk waaw regg ba noppi wëlbatiku di lekk nee na lekk googu ngay lekk du am benn njariñ day dem ci sero rek waaw ab làmp buy tàkk te fekk weer waa ngi leer nañ waaw weer wi leer nañ làmp bi di tàkk xam nga ko daanaka leer ga amul njariñ ba noppi waaw beneen bi ko ñetteel mooy bay di bay ci suuf su am xorom suuf soo xam ne daal dafay wax xat nga di fa bay ba tey loolu du am njariñ ndax ñaare nag du sax loo fa ji du sax di defal njëkk di defal teraanga koo xam ne yeyoo ko waaw defal teraanga wala defal njëkk nit ku ko yeyoowul ba tey loolu nee na day dem noonu maanaam ci saw waaw day doon lu sànku rek mu ne am na ñeent ñoo xam ne nii dana maanaam boo takkoon sa gëléem wala nga takk sa fas dem fekk leen fañu ne du tax ñu ne yow mii matala nga seen àq waaw loola day néew lool ci seen àq te mooy ñii mooy jaam bi nga xam ne ragalul lu dul boroomam waaw maanaam jaam bi nga xam ne yaakaarul ku dul boroomam waaw jaam bi nga xam ne yaakaarul ku dul boroomam ragalul lu dul bàkkaaram waaw jaam boobu nee na soo waroon soo fas wala nga war sa gëléem dem seeti ko loolee nga def bu mu tax mukk nga jàpp ne rëy na ci àqam maanaam loolu lu tuuti la ci àqam waaw te mooy jaam bi nga xam ne yaakaarul lu dul boroomam ragalul lu dul bakkaaram boobu mooy bi ci jiitu bi ko ñaareel mooy ki nga xam ne dafa réer waaw dafa réer mooy xamul jàngul ba noppi nag léegi amul kersa ci dem jàngi waaw xam nga nit ki léegi situation yi mu toll wala néew ba mu toll man na ko yóbbee ci mu xaw am ak réew wala am kersa ba du ja ba lu mu réere sax day xaw am kersa pour xam lu ko waaw mu ne nag ki nga xam ne nag dafa réer xamul ba noppi amut istixya amut ak kersawu ci dem sàkku xam-xam dem gindeeku ci la mu réere waaw nee na kooku moom it nit ku am mbolóor la nit ku am daraja ngi noonu waaw moom it soo waroon soo fas dem di ko wëri da nga xam ne loolu lu néew la ci àqam ba tey boroom xam-xam bi nga xamee ne nii suñ ko laajee lu mu xamul du am kersa ci ne ah loolu day xamu ko waaw kooku nee na nit ko amul wóor nga noonu waaw boo waroon soo fas dem di ko wëri da nga xam ne la nga def lu tuuti la ci àqam muy ñeenti ñooñu te mooy jaam bi nga xam ne yaakaarul lu dul boroomam ak jaam bi nga xam ne ragalul lu dul bakkaaram ak ki réer te amul kersa ci dañtalu ca la mu réere ci wuti xam-xam ba génn ci réer ak boroom xam-xam mi xam ne buñ ko laajee lu mu xamul du am kersa ci tontu ne ah loolu de man xamu ko nee na ñeenti ñii de soo waroon soo fas wala sa gëléem di leen wëri bu mu tax mukk nga jàpp ne la nga def rëy na ci seen àq waaw lu tuuti la mu ne Omar bun Abdul Aziz radiyallahu anhu wax na ne li yàlla gën a bëgg ci mbir yi ñeent la te mooy su la joxeem koom bu la joxee ak xéw maanaam nga am dund gu neex waaw ngay njëkkee maanaam di def lu baax ci jaam yi waaw yàlla jox la xéw jox la lal nga am teraanga nga am koom am doole yu mel noonu wëlbati ko nag léegi di defal nit ñi lu baax waaw nee na loolu mbir la moo xam ne daal amul menn mbir mu gën a foor ci yàlla loolu waaw mën a fayu ba noppi baale mën a fayu ba noppi baale nee na loolu rëy na lool fa yàlla mer lool wëlbati ko ànd ak sago
waaw mer lool wala bitu ko ànd ak sago ànd ak laabir waaw bañ a topp sa mer waaw nee na loolu it rëy na loolu fa yàlla. booy jëflanteeg jaami yàlla it ngay jëflanteeg ñoom ci ak nànk waaw mooy di def rifq waaw di leen muñal di leen dégg di leen comprendre moom daal di nànkal ci sa diggante ak ñoom nee na loolu rëy na loolu fa yàlla amul dara lu gën a rëy fa yàlla loolu muy ñeent yooyu. mu ne am na ñeent yoo xam ne ba tey dafa laaj ñeent waaw te mooy alxasab te mooy ngor yàlla bu la boolee ci askan wu baax nga bokk ci fu ñu am waloolu bokk ci fu am tedd nga doon ko am tedd nga ko nee na su boobaa day laaj nag nga am teggin waaw nga am teggin ay teggin moom su boobaa day am solo nag nga am ko soo nekkee ci mbégte nee na day am solo lool nga am kóolute waaw mbégte mi du la yóbbu ci ngay xëtt di def loo xam ne nii waroo ko def soo amee ak bokkoo ak nit alxarabatu fexe ba ak cofeel di am seen diggante mooy ak mbokk gu nekk ak cofeel moo ko war di lal waaw am xelit nee na des ko war di nattu waaw desul am xel rek jëlum xel rek di ko téye te doo ci xalaat il faut que da nga ko war di nattu nag mooy di ci xalaat maanaam di ci jariñ nee na am na ñeent yoo xam ne mënees naa wax ne addina bu taxawee ci ñeent yooyu la taxaw te mooy boroom xam-xam yi yàlla jox xam-xam seen xam-xam yooyee bokk na ci li taxawal addina ñi nga xam ne ay buur lañu yàlla jox leen saaxirs addina ah maandu ga yàlla def ci ñoom waaw ñu koy jëflante ak nit ñi ñu koy jëflante ak baadoole yi maandu te googee nee na bokk na ci li tax addina taxaw ñi tuddee albodala dafa am ñoo xam ne nii wax nañu mën nañu ñeent fukki nit am ñu ne fanweeri nit ak juróom mooy li ñuy tuddee al abdal ñooñu ku ci faatu rek suñu borom day indiwaat keneen ku la remplacer nee na ñooñu seen maxaama daa for lool jaamu yàlla ga ñuy def loolu bokk na ci li gën a tax àddina wéy nii di doon àddina ba léegi ñi yàlla jox am koom ba noppi ñu doon ñu tabe di ci dimbali jaam ñi di ci def ci yàlla ñooñu it nag seen tabe googu bokk na ci li tax àddina taxaw ba léegi nee na am na ñeent yoo xam ne deesut xeeb néewaay ba am na ñeent yoo xam ne deesut xeeb néewaay ba te mooy bor ne bor lu mu néew bul ko xeeb doonte dërëm la sax bul ko xeeb waaw soo ko waree fay boo amee nit bor bu dee dërëm demal fay ko lu mu néew fay ko nee na bu dee bi ko ñaareel nag mooy sawara waaw moom lu mu néew bul ko xeeb ndax aw xal rek fi ne aw xal ndaw rek fi ne mën naa andi jéey ju rëy am waaw noonoo nee na bul ca xeeb la ci gën a néew waaw ndax lu tuuti la mooy indi leneen la gën a bari rek jàngoro nee na bul ca xeeb la ci néew waaw bul ne de daal amut solo wala nangam tawat jikkiwut bëriwut wala amut solo ba tax nga xeeb ko nee na lépp def mu ne am na ku ñuy wax Abu Bakar al-Khawazimi wax na ne am na ñeent yoo xam ne day andil nit ki ak tayal day andil nit ki ak maanaam ak ñàkk am daal maanaam ak cawarte waaw ñàkk am ak cawarte maanaam day waral nit ki nag di feebar wala muy dund yu naqate daal yu metti te mooy ndaw lu yeex waaw ndaw lu yeex waaw ci misaal nga yónni nit yàkkamti ko lool mu yeex nag xam nga loolu day xaw a métti léeg-léeg nga toll situation yoo xam ne fi ne ka ngay doxloo mu gaaw moo lay arrangé waaw kon bu yeexee rek day métti làmp buy tàkk te leerut ak bic wala xalima goo xam ne lañ koy doyee mooy bind wala rëdd ba noppee nga ciy bind nag maanaam nag muy ñàkk mel na nga ko bëggee waaw yaa ngi yor sa xalima di bind xalima ga du daw mooy du bind na nga ko bëggee rek waaw di kal wala muy takk loolu ba tey day indi daw naqar ci xel wala xol metti na daal ba tey di xaar koo xam ne du ñëw koo xam ne yaa ngi toog di ko xaar te kooku moom du ñëw xam nga loolu dafa metti mu ne Ibnu Abbas radiyallahu anhu wax na ne am na ñeent ñoo xam ne mënuma leen a fay waaw mënuma leen a fay
ki ci njëkk mooy waa ji nga xam ne dafa ma njëkk a nuyu nga xam ne moom njëkk a nuyu fekk ma toog mu ne asalaamaaleykum moom njëkk a nuyu nee na kooku mënu ma ko fay ak ki nga xam ne dafa maa yaatalal cib jataay waaw mu ñëw bëgg a toog mu jug fi ma toogoon jox ma ne ma toogal wala mu dandu ne ma toogal yaatal ma daal nee na kooku mënu ma ko fay nee na ak ki nga xam ne ñaari tànkam dafa maanaam dafa taq ñaari ndëggum dafa pënd dafa taq ngir sama soxla waaw maanaam dafa ne ci sama itte sama xaaja ba ñaari tànkam pënd taq da caa dox ba ñaari tànkam taq nee na kooku mënu ma ko fay nee na ki ko ñeenteel nag kooku moom yàlla rek moo ko mën a fay ñu ne ko kooku mooy kan mu ne mooy ki nga xam ne dafa nekk ci mbir waaw mbir daal moo xam ne jaaxal na ko léegi nag mu fanaane cee xalaat waaw ci guddi gépp mu ci xalaat di xalaat koo xam ne daal moo koy mën a wàcceel mbir mi maanaam moo koy mën a lijjantil mbir mi ba mu mel na mu ko bëggee nee na muy xalaat di xalaat nag ba xelam daj ko moom waaw nee na kooku daal munu ma ko fay yàlla rek moo ko mën a fay waaw di xalaat ba xelam daj ne moom mii rek kese moo ko mën a lijjantil soxlaam nee na kooku daal yàlla rek moo ko mën a fay waaw fanaane xalaat ci li ko gaar wala mbir mi agsi ci kawam ci xalaat nu muy fexe ba lijjanti ko nu muy fexe ba wàcc mbir mi ba mbir mi daal mel na mu ko bëggee am xelam nag daal may daj waaw gis na daal man kese maa ko mën a dindil mu ñëw ci man ma dindil ko nee na kooku mënu ma ko fay nee na Seydina Ali karamallahu wajhahu mas naa wax doomam ji di alxasan ne ko yow sama doom na nga garde na nga téye ci man ñeenti yii nga xam ne moom laa lay bëgg a wax waaw na nga ko maanaam na nga ko mokkal nee na mu ne ko loolu mooy lan yow sama baay mu ne ko na nga xam ne koom mi gën a rëy ci koom yi mooy xel waaye ñàkk gi gën a rëy ci ñàkk yi nag mooy ak ndof waaw njaay àllu gi gën a metti ci njaay àllu yi maanaam mooy naw sa jëf waaw naw sa jëf nee na moo gën a raar képp kuy naw sa jëf daal na nga xam ne daanaka daal yow yëfi bàyyi ma rek ngay def waaw ku yàgg bàyyi mi yéen atte waaw nee na ba tey mu ne ko li gën a rafet ci luy rafet mooy rafet jikko ba tey wax na ne alxuseyn radiallahu anhu wax na ne dafa yey ci ki gëm yàlla ñeenti yëf yi mu am ko te mooy daaba ju rafet waaw ak kër gu yaatu ak yére yu rafet ak làmp bu leer daaba ju rafet nag mooy xel bu dee kër gu yaatu nag mooy ak muñ yëri yu rafet yi mooy kersa làmp bu leer bi te mën a leeral mooy xam-xam am na ku ñuy wax al Atabi wax na ne ñii wax te seen wax am njariñ ñëpp bu ñu leen boolee seen wax yépp daanaka dugg na ci ñeenti baat yi waaw te ñeenti baat yi bi ci jiitu mooy bul yan saxol lu mu attanul waaw bul li jëf loo xamee ne nii njariñ nekku ci maanaam loo xam ne amul benn njariñ bu ci nekk léegi nga topp cee ngat-ngati rek loolu lu ko def bul am confiance ci jigéen bu loorut mukk nag ci alal ak donte bari na waaw alal ne lu mu bari bul ca waru waaw bul ca naxaw ba tax nga jàpp ne alal ji day sax day continuer la loolu ëpp naa def waaw ba tey wax nañu ne soo bëggee doon ko tàdd àddina ak alaaxira na nga sori ñeenti yëf yi te mooy
bul di waxtaan lu bari maanaam di waxtaan wax joo xam ne daal amul benn njariñ bul koy def. bul di tee wala ngay seere waaw ay mbir wala ci ay jataay yoo xam ne amul benn njariñ. bul di jokk di ànd ak nit ñi di jëflante ak nit ñi ci nit ñoo xam ne daal amuñu benn valeur wala amuñu benn njariñ loolu bul koy def. fexeel baat bul lekk bul lekk ci ñamu kenn maanaam fexeel laal ba am sa yëfi bopp ba looy jëfandikoo daal moo doon sa yëfi bopp rek. nee loolu ku bëgg doon ku tedd àddina ak àllaaxira noonu boo ko defee rek da nga am da nga doon ku dëgër ku tedd ku màgg àddina ak àllaaxira. kon xam naa ñu yemale fa waxtaan wi incha allah beneen yoon yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp defal ñu ak jëriñu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.